waaw je pense que comme ni ko DJ Yves waxee moom nag xale bu xees bi nii la mel moom ñii ñi nee nañ rek te xoolal kenn waxul moom mooy wax waaw moom foo jaar mu ne la nit ñi nee nañ. donc première question bi muy mbirum scène bi waaw sama xarit bi da nga maa posé question kaay taxaw ni ma toog ci film kaay taxaw ni ma toog donc côté scène bi je pense que ni DJ Yves nee na ma dina ci tontu deuxième bi mooy dem bi ma dem kër Wally dama xool li rafet ma def ko parce que man ñaari góor ñoo ma jur ma judd ñetteel la rek waaye tey pour mu leer ma wax la ko tey pour buñ dajawaatee feneen nga may poser question c'est pas mon ennemi c'est mon frère ñu bokk benn métier bi ñuy def il m'aime et je l'aime beaucoup bu ma defee ñu kon ñu ma commencé ci kaw ma seeti suma maam Baba Ma dem kër suma papa Youssou Ndour jóge fa dem ci ki nga xam ni mooy Papa Diouf ma jóge fa dem ci Viviane dem ci Aline Mbaye Nder Fallou Dieng bu fekkoon dama tëb rek dem ci Wally kese sa question bi mën na am sens mais damaa seeti suma ay nawle artiste te Wally Seck turam kenn mënatu ko génnee ci musique sénégalaise te nag ma defoon li may def ba pare su dee kër Wally dina doon loo xam ni du rafet ci yéen du rafet ci man du rafet ci doomu aadama bi koy seetaan te nag cëram moo ni toll ci dëkk bi suba incha allah xaaral sax ma demaat këram pour invité ko ci bis bii suba xaaraatal ma demaat ci suma papa Youssou Ndour Ismaïla Lo Baba Maal El Hadj Keita Tarba ñoom Mandiaye Thiat ak ñëpp xaaraatal ñëpp Viviane ak Aïda Samb ak ñëpp parce que suma ay nawle artiste lañu te nag man ku xool ci musique bi nu mu demee xam ni artiste yëpp dañu ma bëgg donc bref loolu lu ma war a def la ma dem def ko parce que suma frère la suma nawle artiste la. troisième question bi mooy Sidi jooy waaw Zénith la ñu ma gis ma jooy te nag nit bu nekk nit nga man duma nit buy victimiser wu kooku du Sidi Diop bu ma doon victimiser wu ñaata buzz nga dégg ci Sidi te musuma woo benn presse ne la kaay ma wax te xam naa lu bari nag lu ma war a wax mais kooku du man du ma victimiser wu man alali Serigne Touba laa moom moo victimiser wu bu ma jooyee dafa fekk ni sama xol moo fees mooy dama taxaw yenn saa ci kaw scène bi gis Matar Diop suba teel xool ma gis petit taamu pour xewal xam naa ni image boobu ngay wax ma jooy parce que tamit li ma waxoon daf ma ko defal bi may signé daf ma ne Sidi dinaa la yóbbu Zénith incha allah te bi may doog a dugg ci Zénith bi li tax mu metti mu jooy moom ma jooy quoi qu'on puisse dire ñi gëmoon ni Sidi dina gis fermé Zénith bariwul parce que dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ne booy tëgg il ñu ñaanal la yàlla na fees mais da ngay gis sax ku la woo lim lay njëkk laaj ba fees na yenn ruq yi nu mel loolu yëpp ay poids la woon donc ma ànd ak doomi kor mu may yóbbu ñu bari di ko woo naan ko da nga saraxe booy bi parce que c'était pas le moment nga ko yóbbu Zénith mu nekk benn poids ci moom ñu bari di ma woo lan moo tax nga d'accord lii mais dañu la saraxe yow 10 000 places foo koy feesalee fii di ci benn album nga def ko est-ce que mënoo woon njëkkee ay doog de Paris doog Pullman doog Osman man leen fii benn yàlla mooy maye benn yàlla la ñëpp di ñaan nañu ko ñaan te toog seetaan ko ba bis baa bu ñu mayee 50 personnes ñu woyal ñu te dem ñibbi mais nag ba ma ñëwee sama producteur woo ma ci ruku xamal ma ni billet yi jeex na ma xam ni kii la ma waxoon def na ko bu ma jooyul du ma doomi kool mënu ma koo may lu mu am mënu ma ko yóbbu fu mu dem mais xol nag bu feesee te nag liñ naan rongoñ dafa romb deret romb dëtt li ko génnee yomb damaa jooy parce que man noonu laa mel man bu ma fekkee woon sax fu ñuy néewalee doole nit bu ma ko mën ta faj damay jooy bu ma jotee woon ak nit léegi nga wooñu ne ñu waxal sa version bu ma waxee mën naa jooy parce que man noonu laa mel noonu la ma suñu borom bindee sama yaay daf ma koy xasee
ne fii di xolu jigéen la man noonu laa mel mais nag quant à victimiser wu kooku du man ndax suñu borom tegu ma natt mooy victimiser wu maa ngi sant yàlla bu baax xale laa maa ngi liggéey koppar baa ngi dugg bu baax a baax maa ngi sant yàlla bu baax a baax jërëjëf bu ma jërëjëf ci côté scène bi je pense que ni yow mën nga ciy développé waaw incha allah yàlla na ko suñu borom def incha allah. je pense que ici di topp leer na donc mbirum seet bi xëy na ñoom ñoo ci gën a placé pour wax yi parce que ñoo nekk ci organisation bi seet bi benn yoon dawul ñu gis ñëpp groupe ci ko seet bi mais à la fin de la soirée et on s'est fait exprès au soir de la rivière il y a son temps bëriwul il y avait des artistes qui étaient derrière qui waroon jouer donc période boobu la ñu mën a dugal ñëpp di jouer di def ambiance et puis parce que foofu ñëpp kontaan ne moom affaire bi mu ngi jeex ñu woo ñu gën a kaay ci kaw scène bi ngeen jógee ak seen artiste ñu jeexale ko donc loolu kese la mais c'est pas des fois c'est fait exprès merci. alors. mais ñu ngi fàtte reggae bi de. mais damay dugg ci biir. directeur général neen day dugg ci reggae. waa jeex na waaw maa la ko wax. waaw style vestimentaire bi loolu moom nag Zeyna sama mbokkum taalibe bi maa ngi lay siyaare bu baax sama sœur loolu nag moom day dépendre ci ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk loolu kon bi may dem Zénith daa am ku ma ko dénk mu ne ma nii ngay solo lii ngay def je pense que nii bu ma eggaatee fii war a defar benn Zénith damay jëlaat lépp tegaat ko ci loxoom ndaxte xam na bis bu nekk li muy laaj muy grand assemblée beneen bi mooy est-ce que artistes yi ma àndaloon dinaa ci ànd bien sûr que oui bépp artiste boo xam ne rek invité woon naa la ci Zénith bi ci kàttanu suñu borom dama lay invité waat ci Zénith bi parce que comme ni ma ko waxee woon rek au début man maay dem Zénith mais du sama Zénith Zénith du artiste yëpp la et quand je dis artiste yëpp muy rappeur bi muy mbalaxman bi muy taafukat bi ak képp ku mu munti doon rek invité naa la ci bis bi ñi demoon teewal nañ fa ñi nga xam ne mënuñu woon ñëw mais nag bii comme que Sénégal la day gën a neex invité naa artiste yëpp ñi ma ci àndaloon yëpp te kenn ku nekk dinaa la woo ñu gisante waat toog waxtaan parce que ñoom seen bis la ndaxte ku ci xewle man tamit damay bàyyi sama yitte yëpp man noonu laay def ak artistes yi barki démb gis nga ma fii ci Pama Dieng bi malgré bi may ñëw lay jeex mais ñëw naa egsi boobu gis bi parce que man dañu may ñëwal moo tax artiste bu xewle dama koy demal donc nag maa ngi lancé waat appel sama mbokku artistes yëpp parce que dafa am ay surprise yi nekk ci ginnaaw bëgguma ci wax trop mais sama mbokku artistes yëpp invité naa leen le 5 octobre incha allah ñu raxasaat Zénith de Paris fii ci Esplanade Grand Théâtre. mooy waa Grand Théâtre waa Grand Théâtre waaw maa ngi leen innovation bi déjà commencé nañ